des ci 2022 bariwul wante lu ñu mën a wax mooy que plan bi am na luñ ci exécuté am na luñ ci liggéey mais am na li nga xam ne doxul mooy inondation bi nga wax Kër Massar tudd nga ko Guédiawaye naka noonu Pikine naka noonu ci biir réew mi inondation dafa nekk problème lu ci gën a doy waar mooy que surtout Kër Massar defe naa daal plan bi dafa échoué parce que ñu bari ñuy wax xaalis boobu bi ñu wax fan la dugg donc soo gisee ñuy coow ci plan bi am na échec ci côté technique parce que amuñu aménagement amul assainissement service de base bi muy santé bi éducation bi même am ndox li ñuy jëfandoo ci kër yi donc loolu yëpp soo ko xoolee décentralisation defe naa moo baaxul nu ñu defee décentralisation bi moo des plan bi aussi dafa des loolu yëpp lu muy firnde mooy que def nañu seen plan mais techniciens yi la ñu jiituwul politique moo ëpp ci plan boobu suñuy def évaluation bi daal mooy que techniciens yi joxuñu leen seen ax ben ñaareel bi aussi mooy population bi boolewuñu leen suñu leen boole woon lu ñu dundee tey ji mënoon nañu anticiper ñu xam au moins inondation dina am su amee ban pexe la ñu lalal comme ni nga ko waxee plan Orsec du li nga xam ne daal sa coobare la bu la neexee nga def plan Orsec bu la neexul nga bàyyi déedéet plan Orsec exception la da ngay nekk ci jafe-jafe yi nga xam ne lii ëpp na doole maire bi ëpp na doole préfet bi ëpp na doole gouverneur bi état bi jël décision en urgence mais fii boo xoolee nit ñi dañu yuuxu benn fan ñaari fan ñetti fan de gouvernement bi commencé déclencher Orsec donc même plan Orsec bi dafa waroon nekk automatique li nga xam ne lii da nga ko sóoraale su ñëwee doo xaar ba nit ñi di jooytu soo gisee population bi surtout xale yi di def révolte di def manifestation c'est que gouvernement bi deful anticipation donc loolu inondation yi daal defe naa plan bi il faut ñu xool def évaluation mais aussi décentralisation il faut ñu xoolaat parce que taw bi parewul ñu ngi ci benn cycle la ñu nekk suñuy wax que climat bi day changer environnement bi day changer ndox bi dina gën a bari donc gouvernement bi dafa war a jóg bañ xaar que inondation du Kër Massar xëy na dinañ ko régler mais c'est sûr et certain que yeneen régions yi mën nañu am problème inondation foofu laay rebondir monsieur Albert Sy ci li nga xam ni moo jëm ci inondation yi on a l'intention que dañu focaliser trop sur Kër Massar mais Kër Massar seulement n'est pas Sénégal alors ba tax na dafa mel ni ñeneen ñi comme li xew Sicap Mbao Diamaguène ci ñetti fan yi ñu génn day frustrer yeneen population yi nga xam ni dafa mel ni Kër Massar rek moo tax plan boobu jóg malgré liñ ci doon séentu ba léegi gisaguñ ko ci est-ce que yow ci d'une manière générale boo doon analyser seen plan yooyu ni ñu ko tegee est-ce que jaaduwul ñu gën ko maanaam yaatal comme ni nga wax ñu jiital techniciens yi bañ a jiital waxi politique. mais c'est vrai lu am la c'est-à-dire que même ñoom gouvernement bi ni muy réagir réaction politicienne la parce que dañu ragal waa Kër Massar def marche def ay protestation parce que yàggul lu Macky Sall lu mu annoncé que Kër Massar département la ba motul sax at ñuy dund loolu xam nañ ni que suñu toogoon rek noppi comme ni ñu defoon début bi mën na jur ay fitna donc loolu moo tax ñoom seen attention yëpp mu ngi ci Kër Massar mais ni nga ko waxee du Kër Massar rek am na yeneen boo demee ci Pikine même boo demee ci Guédiawaye boo demee ci Rufisque inondation daf boo demee même ba Kaffrine donc problème bi nga xam ne dañ ko war a sóoraale parce que taw bi jeexagul ñu ngi ci mois d'août ku dina taw peut-être septembre dina taw mais loolu gouvernement bi daf ci war a jub
daf ci war a jóg taxaw mais surtout jox confiance techniciens yi soo gisee Sénégalais yi am lu leen naqari c'est que mënoo dund ci difficulté kenn mënul dund ci difficulté donc soo nekkee ci difficulté ay famille ay de 500 000 personnes ci Guédiawaye mais loolu mënu état waru ko seetaan daf ko war a anticiper xam na ni que ñii seen dëkk fi ñu dëkk moo baaxul da nga war a am solution nga anticiper nga xam ne ni que inondation bu amee lii ak lii la ñu war a jëf comme dispositif muy soo xoolee yeneen réew bi defuñu leneen lu dul anticiper li nga xam ne lii mënoo ci dara dina ñëw mais warul a bett defe naa aussi suñu moytul lu xew Kër Massa dina xew feneen te dina bett gouvernement bi et je crois que en tout cas sur le plan ci ni ñuy élaborer projet moo jaaduwul par exemple pour jox la misaal tey jii gouvernement bi nee na dépensé na 500 lu ëpp 500 milliards. 600 mais tey jii bu ñu waxoon ministre bi yow xaalis bi foofu fan la dugg du la ton mais gouvernement bi warul xaar ba nit ñi di toog di laaj xaalis bi foofu la dugg. boo déggee même ñu nekk Kër Massa ñoom ñëpp baat bi benn la gisuñu lu ñu wax donc loolu gouvernement warul xaar ba population bi. di révolté wu di laaj xaalis bi fan la jóge mais tey jii même assemblée nationale waroon na jouer rôle am que ñu def seen enquête parlementaire parce que xaalis bi APR moomu ko Benno moo ko xaalis bi état bi moo ko moom soo dépensé lu toll noonu da nga war a saytu li ngay def mais aussi rendre compte nit ñi bëgg nañu xam mais ci loolu est-ce que tamit ñi ngi laam-laamee audit est-ce que audit boobu yow en tant que analyste politique buñ ko doon buux ba mu yegg ci ñi nga xam ni ay ténor lañu ci état bi est-ce que yaakaar ngeen dina jàll. non du jàll parce que ñoom gëmuñu audit Sénégal am na expérience Cour des comptes mu ngi fii les inspecteurs d'État ñu ngi fii. même ci ministères yi am na des auditeurs internes amul benn ministère bu amul audit interne même présidence de la République dañ koy auditer mais su fekkente ne audit politicien la mais du ñu dem fenn techniciens yi même boo xoolee même plan décennal bi ñu wax 2012 mais tey jii boo dégloo ministres yi lu ñu wax ak techniciens lu ñu wax dafa wute parce que joxuñu techniciens yi seen c'est la même chose pour les auditeurs suñu d'accordoon tey jii def audit bi nga xam ne ay indépendant lañu c'est nekk expert indépendant ñu def seen étude président de la République su fekkente ne jox na leen seen responsabilité suñu paree ñu dem déposer rapport bi ci cour de contrôle yi ci corps de contrôle yi mais loolu c'est sûr et certain que suñu ko bëggoon Sénégal mën na ko def mais politiquement soo gisee nu muy demee bon jaarul yoon c'est des marchés publics mais ñoom ñooy passante seen biir et loolu su fekkente ne am na audit mënu fa jaar ne lan ngay yaakaar ni yan matukaay lañ war a jël ba loolu dañ fi mais matukaay bi mooy que gis nga politique du affaire parti politique affaire askan la boo gisee tey jii nit ñi seen xel dalul ci xaalis bi ñuy wax dépensé nañ ko c'est que amuñu confiance et politique lu ko laal mooy confiance mais pour nga am confiance mais il faut nga toog ak nit ñi su fekkente ne population bi suñu buggee tabax dañuy dem tabax yow nga toog di xool suñu demee ba dëkk ñu soog a wax ndox électricité inondation mais état warul nangu loolu état dafa ne soo buggee tabax am na préfet am na maire am na même ci wàllu ministère de l'économie et des finances am na ñi nga xam ne ñu ngi ci domaine ñu ngi ci finance ñu ngi ci mais état bi dafa am organisation